benn taw booy seet moo fi taw am ay nit ñu fi dëkk ñoo xam ne seen bakken xajoon na ci te lenn waralu ko lu dul arène nationale bi da ngay gis ne rek sérieux amu ci parce que liggéey bu toll nii boo koy def dina am au minimum li ñuy wax étude d'impact environnemental et cela montre que ça n'a pas été fait ndax dañ baare ndox mi nga xam ne moo doon dem ci dex gi boo ko baaree suñu autorités yi faale wuñu population bi li leen amaloon soxal njariñ mooy ñu tabax arène ba fee mën ko campagner mën ko pique pour que réew. Dans quel pays nous sommes donc dafa metti non seulement sax ay politiciens lañ parce que dañoo jug pour politique def dara defal réew mi dara mais dafa metti encore surtout ñun ñi nga xam ne ay doomu Pikine lañ. donc di wax ne daf ñuy renforcer rek suñu engagement politique ñu wax ne on a raison ñoo am dëgg dugg ci politique parce que lii politiciens yi bu doon fii lañ dëkk wala seen yaay a ngi fi wala seen papa ngi fi gëw ma ne dina demee nii. mënoo jël 32 milliards def ko foo xam ne à 100 mètres nit ñi fi dëkk amuñu assainissement bu baax bu tawee seen bakkan yi nekk ci xottu gerte donc kan ngay investir l'investissement c'est pour qui finalement mënoo jël 1 milliard 700 def ko ci stade école 8 côté boobu mu ngi taa bu tawee nit ñi seen bakkan nekk ci xottu gerte seen bien yëpp yàqu sànq am na ku ne ma sama li ma investir woon di jaay ay jesner rek lépp xaalis ba sax ci foofu dafa réer mais pour qui kan la état bi ci liggéeyal man loolu laa bëgg a xam. bu tawaatee danger bi fi nekkoon moo fi nekkaat en attendant nag Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moom lañ yaakaar c'est l'homme de valeur mi nga xam ne moom la sénégalais gëm ne mën na changer réew mi mu ñëwoon nag y aura des assainissements yoo xam ne au niveau national Pikine dina ci am wàllam.